mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jëy production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Jéy Seen daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñagg drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex mbokk yi amaan nañu mbégte ak kontaan te ñëw fi nga xam si ni moom moo di arène nationale ci li nga xam si ni moom moo di combat boo xam si ni mooy le 13 avril incha allahu taala ak Ndiaye production ci diggante ki nga xam si ni moom moo di Mame Balla top 5 ak ki nga xam si ni moom moo di Anaconda Diane ji le promoteur numéro 1 Fallou Ndiaye taxawal ko muy le 13 avril incha allahu taala ñu taxaw ak ki nga xam si moom moo di ménageur Mame Balla ak ki nga xam si moom moo di ménageur ki nga xam si moom moo di Anaconda di assisé le 13 avril nag bés la boo xam si ni macha allah ñu ngi ci woo amateur yëpp Ndiaye production comme ni mu ko daan defee ginnaaw bi mu defee ouverture saison ci diggante ki nga xam si ni moom moo di Mor Kankang ak Boy Diop numéro 2 le 13 avril nag mooy ndéwénal tabaski incha allahu taala Fallou Ndiaye maa ngi lay nuyu. ndéwénal Korité ah. waaw Korité waaw. maas li nga def bëri na. mais ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la félicité vraiment journée bi nga génn di am mbégte di nuyu Assise suñu frère di nuyu Mbaye Diallo suñu mag moom it suñu kilifa ñoom ñaar ñëpp suñu kilifa la ñu. di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay comme ni nga ko waxee rek ñu ñëwoon fi tey jii pour régulariser li nga xam ne mooy combat Mame Balla ak Anaconda mu war a dem le 13 avril incha allah rabbi fii ci arène nationale comme ni nga ko waxee rek ñëwoon nañu arène nationale muy le 22 décembre ñu war a ñëwaat arène nationale le 13 avril incha allah. le 13 avril nag incha allah dinañ ci waaj comme ni ñu ko doon waajee comme ni ñu defoon le 22 décembre rek ñu ngi ci liggéey bi te yaakaar naa gis nga xale yi nga xam ne seen combat taxaw na ak xale yi nga xam ne ñu ngi seen combat léegi mu pare incha allah bu pare nañ fesal yëpp defaral leen seen photo shooting yi génn combat bi jublu ci promotion bi muy bis boo xam ne nii comme ni nga ko waxee rek bis bu ñu fonk la nag bis loo xam ne nañ ci liggéey bu baax wane ci lu bëree bëri ndax dinañ won nit ñi ne labelu Ndiaye production ci làmb rek leneen la c'est-à-dire mooy lu ñu fi indi rek incha allah war nañ ko mën a liggéey ba nga xam ne dina neex te na satisfait amateur yi ndax toujours rek dañoo gis ne bu ñu indee combat amateur yi dañu am satisfaction totale te satisfaction boobu nag wax dëgg yàlla duñ bëgg toujours rek ñu koy manqué dañuy bëgg toujours ñu koy gis ci ñun toujours ñuy gis rigueur boobu ak ambition boobu ak gëm-gëm boobu ci équipe Ndiaye production bi. ok coow li teel a bëri ñu ne gamer bi dafa wàccee li nga xam si moom moo di game bi maanaam da nga wàcc niveau bi lan moo waral nga wàcc niveau bi comme ni ñu ko waxee ñoom. non wàcc ndax Mame Balla Anaconda affiche bu mag la mais amateur yëpp dañ ne Fallou Ndiaye dafa wàcc niveau bi. waaw non loolu waxin la rek ñii ñoo koy wax rek waaye bu ñu àggee ci le 22 duñu wax loolu duñu le 13 duñu wax loolu ndax li tax loolu mooy bu ñu xoolee ci ñaari mbër yi ñu tegoon ci dayoo Anaconda Mame Balla moo gën a nekk combat bu mag bu dee dëgg la ñuy wax rek ndax tey Mame Balla ku ne xam na carrière am ak fi mu jaar Anaconda nekk champion jóge ci combat am ak Marlin kon yaakaar naa ay mbër lañ yoo xamante ne nii seen niveau ku ne daa wàcc wala ku ne niveau boobu moo gën a suufee peut-être da ngay ñaax waa Ndiaye production rek en tout cas dégg nañ leen tey dinañ leen woon ci bis baax ne wax dëgg yàlla niveau bi moom fa mu nekkoon jógu fa. donc amateur yi boo gisee ñu wax loolu mooy est-ce que li Ndiaye production defoon le 22 mën nañ ko amaat mooy ñëw tëj stade bi gisee ferme. waaw non lu ne mën naa am tam nañu yaakaar ne incha allah dina am ndax ñaari mbër yi xam nañ seen dayoo xam nañ tamit niñ fonk combat bi ak niñ ko gëmee plateau bi ñu ci dugal ñu muy ay combat yu ndaw muy combat yu ndaw yi xam nañ qualité mbër yi ñu ci dugal xam nañ seen dayoo ñoom it ak fi ñu toll kon gëm nañ ne incha allah rabbi dinañ fexe ba satisfait amateur yi incha allah le 13 avril incha allah rabbi. dégg naa le 22 xale yi nga xam ne ñoo ci doon bëree ñi si ëpp ci journée bi di ñëw le 13 génn nga leen dugaluñu leen ñeneen la ñuy andi ñu bees. lu waral loolu mooy woon ne Ndiaye production équipe la te làmb dafa yaatu mbëri dañoo bari te ñun suñu philosophie mooy du xëccoo mbër du vraiment di xëccoo yenn yi ñun li ñu gëm mooy dañoo am feuille de route suñu feuille de route na tout le temps li ñu koy waxee rek mooy heure bu ñu taxawalee grand combat xam nañ compétition bi ñu war a def pour làmb ji neex te incha allahu rabbi maas bu ñëwee fi le 22
ci lañ xam ne le 13 bu ñu fi ñëwee waaw le 22 parce que cooli mooy nag Fallou boo bëggee dëgg-dëgg le 22 bi nag li fi Ndiaye production def amateur yi nee nañ da nga koo tànn mënatoo lu mel noonu rek moo tax dañ cee jóge rek mais bu ñu ñëwee le 13 avril incha allah rabbi dinañ xam ne équipe bu Ndiaye production bi équipe bi la quoi liggéey bi la te ci kàttanu yàlla bu ñu fi ñëwee képp ku ñëw di nga xam ne Ndiaye production équipe la boo xam te nii lu ñu wax amateur yi dañ ko gëm ndax maas ñun bul fàtte fii Cité bu Anti ñëw na fi ak ama bu yaraax de lendemain tam xarit kenn suwaaytu woon date bopp pour tëgg ci lamb jour ordinaire mercredi waaw te yaakaar naa bi ñu ñëwee fii yaakaar naa mercredi daan na may national waaye mercredi boobu sensé na mel na ni dimanche te jàpp naa le 22 décembre le 13 avril bu ñu ñëwaatee fii arène nationale incha allah rabbi di nga gis satisfaction totale ci côté yëpp ndax li ñuy xaar nañ ko gis nañ gis public nañ gis ambiance nañ gis lu bëree bëri ok ñu gis ne yeneen événement yi am ci arène bi pour nekk événement yi mag day bëri ay sponsor ba pare day am ay li nga xam ne moom mooy ñoo xam ne ñoom la ñu koy tuddee ñu gis ne Fallou Ndiaye ay journéem sponsor yi du bëri ba pare du am koo xam si moom la koy tuddee lu waral loolu waaw non xam nga tey ñun suñu priorité ci làmb dañ ne du sponsor du parrain ndax parrain sponsor lu lay dab la rek tey làmb ñun bu ñu tëgg li ñuy njëkkee mooy xool li tolloog suñu poos tolloog suñu dayoo ñu jiital ko bu ñu sponsor dabee ñu jël bu ñu parrain dabee ñu jël mais li am solo mooy ñi ne ci réew mi moom bu dee sponsor la bu dee parrain la bu dee ku mën di doon bëgg làmb ñu ngi yor seen ay bët di xool ñun moom wax dëgg yàlla li ñu waxoon rek toujours duñ taxaw fenn di vraiment cuub suñu drapeau wala ñuy wax loo xamante ne nii pour bëgg rek nit sponsorisé ñu la wax dëgg yàlla duñ ko làmb jawaluñu ko sponsor jawaluñu ko tey làmb li ñuy wax rek buñu nee ba gisatuñ suñu bopp maas kenn dugaluñu ci woon dañuy arrêté ndànk dem suñu yoon en tout cas ñu ngi suñu feuille du liggéey du tee nag ñu ngi demancé ay sponsor tout le temps ñu ngi ci di liggéey mais ci ak respect ak dal ak teey ndax tey sponsor bi bàyyi na sponsor yi dugg ci làmb promoteur mooy tax mu génnaat ci làmb ndax pression yi leen teg ak vraiment mel ni dañ leen dañuy saraxu wala dañuy yalwaan pour ñu sponsoriser leen tey promoteur dafa xam valeur am xam ne dafa am humain dafa am produit bu baax tey produit boobu dañ ko war a valoriser ñi nga gis ñuy valoriser seen ay produits yëpp gis nga dañoo am ay sponsor ñu leen di jàppale dañu accompagner mais su fekkee da ngaa bëgg a yombal li nga yor yombal sa ay produits mais da ngay dem ba nit ñi lay jéppi kenn dootu lay sponsorisé te loolu dafay dal suñu mbokk suñu yenn mbokk promoteurs yi ñun nag wax dëgg yàlla newuñu ci loolu sponsor moom vraiment du tax vraiment ñuy toog buntu kër jàmbur di xaar wala buntu bureau jàmbur di xaar yenn fa ba ngoon jot wala fanaan fa wala vraiment nit ki nga xam ne day dem bay jaawale liggéey ñi koy liggéeyal ñi ñëw di wut si ay liggéey wala ñi ñëw di ko andil xaalis ak promoteurs yi ñuy vraiment di fees ci bureau jàmbur yi loolu dañ koy moytu wax dëgg yàlla li ñu gëm daal mooy képp ku ñu seqal war a liggéey ak yow nañ la jox cër jox la respect bu mat sëkk bu ñu yàlla déggalee ñu déggoo ci nga war ñoo sponsorisé li ñu man ci sa produit pour mu jar dinañ ko def lépp lu ñu war ak yow dinañ ko ji ma def waaye wax dëgg yàlla duñ la sonal ci dara duñ la tegi benn pression ndax vraiment jaru ko quoi te lambit jarul loolu moom kon na promoteur yi xalaat seen xel bu baax xam ne wut sponsor moom jarul vraiment yenn yi quoi ndax nit ñi tamit dañoo yor seen ay société di liggéey soxla seen ay intimité soxla vraiment di wax ak seen ay clients yi ñëw ci ñoom ak seen partenaires yi suñ bënee nag ba waa làmb bëgg ñëw accompagner loolu dafay tax sponsor bi day daw te am na sponsor yu bari ne ci làmb di daw bokk na ci leen daw loolu moom kon nitu làmb yi nañ xoolaat seen taxawaay xam ne làmb jam or la jamaa la nañ ko gën a fonk gën ko respecté yaakaar naa sponsor yi suba ñooñu war a wuy si macha allah mi ngi noonu le promoteur numéro 1 Fallou Ndiaye le 13 avril incha allahu taala ci diggante Mame Balla ak ki nga xam si moom moo di Anaconda waaye mbokk yi général business Ndiaye et frère wax naa ne le lépp lu jëm ci wàllum parabudis ñoo ci mën ñi ngi fii nga xam si moom moo di rond-point fii nga xam si moom mooy tribunal bi Guédiawaye macha allah ñu taxaw nag ki nga xam si moom mooy suñu papa waaye papa bala ma lay nuyu dama lay wax ne la Cissé mii yàgg naa dugg Pikine di fi génne ndam nuyu naa la maa ngi lay fay papa Anaconda Mame Balla tey ñu ñëw réglage ba taxaw promoteur bi lan ngay wax xëy na yow yaay wax loolu mais as xam na maay kan ah ndegam Mame Balla bu ndaw bee ko jàpp di ko gooto gooto bu dalee ci bu mag bi xaw ma lu muy wax te Anaconda dina xam ne maa mën as te Mame Balla ko mën déet père maa wax li ah xajuma ci as te Mame Balla xajul ci Anaconda le 13 dana leer mais dama gis ne Cissé dafa yab waa Pikine ba pare ñeme leen ba pare coowal Abdou Bakhoum teewul as da koy résister est-ce que tey coow li ko xam ne Abdou Bakhoum dana ko teg ak tey sa diggante as lan lañ ciy xaar as xëy na Abdou Bakhoum lay léewtool man sama diggante ak moom ay rafaar rek lay doon xeex waaw ah amul léewtool sa mbër fu mu toll ci état gis na ko di lox te xam naa ne fii ak le 13 su boobaa mu xam ne balaa ñoo julli foog ñu nodd waaw maa ngi koy laaj ndax mën na li xam parce que maay jiite dégguma dama koy laaj ndax mën na li xam ndax maay jiite ok Cissé nuyu naa la
maa ngi lay fay. maa yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax di nuyu mbokk internet yëpp di nuyu Fallou Ndiaye le grand promoteur di la nuyu Mass promoteur bu mag bi di nuyu sama doyen Mbaye Diallo di nuyu waa presse bi yëpp waaw. ok dafa mel ni moom nuyuwul sax rek commencé laa sànni xeer. daa tiit. déggu ma daa tiit moo tax. la ma doon war a tiit. mais xam nga tey boo ñëwee ci kër da ngay nuyoo. waaw ba pare jaar ci borom kër gi. waaw boo tëbee nag. xam nga ne àndut ak sa sago. ok parce que ñoom xam nga dama leen a jaaxal. dama leen nangul ne suuf fii seen suufu maam la nañ jël. waaw waaye dama maa fiy bay te maa fiy jariñoo. te ba yàlla ji tawee ba léegi maa fiy bay. wóor na ñëpp maa fiy góob maa fiy bay ñoo ko moom nag nañ ko jël. waaye nag man maa fiy bay. kooku suñu borom dogal na ko. man képp na waaw. le 13 avril nekk affiche boo xam si ni macha allah coow li teel naa bëri amateur yi teel see kenn ku nekk di joxe sa xalaat ngay bëri Anaconda nekk champion boo xam dafa confirmé macha allah bokk ci xale yi nga xam ne dañoo am fula am fayda mais ki mu bëril képp ku mës a bëril dugal na la top 5 bañ wax ba top 5 Mame Balla top 5 lañ koy wax. boobaag léegi ñaata at la xew wi daa am di. dégg nga xew wi daa am di. mais série de victoire nekk fi mu doon nii. yàgg na du jamono yi maa xew loolu yëpp di ci félicité rek promoteur bu mag bi parce que moom daa xam fii xasan rek lay wokk du wokk fa xasanul kon moom dañu am ci moom confiance dafa xam li amateur yi bëgg ndax dafa galère ci làmb aw ma dut tey yow yaa doon wax événement moom daa gëm benn affaire boo xam ne dama ko doon dégg ci promoteur yu mag yi événement bi structure bi moo koy créé mais du mbër yi yow yaay gëm sa bopp yow yaay def événement bi te moom saar boobu da koo mokkal kon ñu ngi koy ñaanal le 13 incha allahu rabbi dinañ gis luñ mës a gis si kattanu yàlla. sa état forme nga jógee ci combat barki dem mondial sa diggante ak Marley nga daan ko jël boo xam ne baara tontu la sa diggante Mame Balla lañ mën a xaar. Mame Balla ñëw rek comme def ko ni ko Modou Lo di defee rek fi ngeen parcelle ñu jàpp daan dem ñibbi rek ñu ngeen may dara jàpp daan dem ñibbi. mais kii du Abdou Bakhoum Abdou Bakhoum mi ngi doon dajal ak kii bokkul dégg nga li mu wax ndax mën ngaa li xam ndax moom moo jiite. xoolal li ma la wax dara du ko dindi. le 13 soriwul. te le 13 sax boobu day fekk lancement bi ñëw waaw. day fekk lancement bi jàll ba pare. lancement bi jàll mooy. père dégg nga père da ngay ñëw mooy le 12 février. non père dégg nga sëñ bi man li ma la dama koy confirmer. waaw. Géejawaay amul mbër bu ko mën a daan. ok. waaw loolu kañ répétition la loolu répétition loolu mooy am. père dégg nga li mu wax. li ma koy tontu. dama ne ko ñaari Mame Balla ya ma yor. waaw dañ koo jaaxal. dama tu saa yu indee. longu yóbbu moom miin na Mame Balla yi xam na leen du jarul wax ji bari. ok li ma ko wax rek moo ci nekk. maa mën as te samay Mame Balla mën ay mbërëm. ok tey combat bi taxaw amateur yu bëri ne Fallou Ndiaye dafa wàcc niveau bi ndax mënut a jógee ci Diop 2 ak Mor Kankang dugg si Mame Balla Anaconda tey dégg nga li Fallou Ndiaye wax tey bu fekkee ci maam ci wàllum combat ñaari mbëri ñoo ëpp dayoo ci wàllum làmb. waaw effectivement boo xoolee kotu mbër yi nga xam ne ñoo ëpp dayoo te ñaare mooy dañ ko ciy ñaanal mu réussir ko ba pare mbër yi mu tëgg combat bi moo gën a doon combat choc c'est parce que bee coow lee bari rek Mor Kangam ak Diop 2 mais Mame Balla Anaconda ku xool ful bi ñuy drainer xam ne combat bi su bés baa daal dina leer dañuy ñaanal promoteur bi tal ko mën ko mbër yi tamit noonu ménager yi fekkee ko en tout cas daal li may wax mooy man daal bu fekkee ne ku sa mbër daan ñu décorer ménager bi mën nañ ma jox avance ma yóbbaale. ok léegi ci ni nga koy waxee ci wàllu mobilisation déjà for naa ci yow béykat ni Mame Balla moom commandé gu na 30 bologu billet. waaw effectivement est-ce que duñu dolli parce que boo xoolee Mame Balla. waaw dégg nga promoteur bi nee na commandé wu ko da koo jënd. waaw xam nga mooy li ma lax actuellement jënd nañ ko mais doyul parce que waa Géejawaay nee na du ñu sédd waa Pikine parce que Pikine lañ ko formé mu dem Géejawaay 100% Pikine bi jotaguñ seen i billet te ñoom it ñu ngi laajaat 30 blocs comme yi ñuy jox waa Géejawaay kon effectivement xam naa ne damay dolliwaat 30 blocs pour waa Pikine. ok As en terme de mobilisation dégg nga ñoom déjà jënd nañ 30 blocs billet. waaw nga Anaconda ne Mame Balla mu leen ëpp mbooloo. lu mu jënd ma doublé ko. ah lu mu jënd ma doublé ko. mais 30 blocs waa Géejawaay kese la waa Pikine bokkuñ ci de. l'essentiel daal xam naa ne. lu mu jënd ma doublé ko te lamb de le jour ji maa koy ëpp mbooloo maa koy duma maa koy daan. waaw ok mbokk mi ngi noonu tey moo nekkoon li nga xam si ni moom moo di combat bi nga xam si moom mooy Mame Balla Anaconda ñu doon ko régulariser fi nga xam si moom moo di arène nationale ñaari ménages ñu ngi nii ana contrat yi. waaw kenn ku nekk yor na contrat am waaw. waaw tournel voilà mi ngi noonu promoteur baa ngi nii yor na contrat am ku nekk yor na sa contrat léegi waaw
wane signature gannaaw wane signature voilà mi ngi noonu voilà mi ngi noonu léegi Fallou Ndiaye lan ngay tàggoo ñu joxante rendez-vous le 13 incha allahu taala. waaw ñu ngi tàggoo rek di jox ñëpp rendez-vous incha allah le 13 avril dinañ waaj incha allah innovation yu bëri ci combat bi mbëru ndaw yi surtout bëgg nañ bi yoon dañuy insisté ci ñoom bu baax maas wane leen gën a xam lan mooy seen dayoo jox leen ko bu baax ci làmb ji bépp mbër bu ndaw bu ci bëri incha allah dañ gën a wane waat sa bopp wane sa koñ wane say gox wane say mbokk ba ñu xam ne am nga bis bu rëy incha allah ñu ngi ciy waaj ñu ngi waajal ay photo shooting yoo xam te ni ci la ñuy créé seen affiche yi moo tax booba nag léegi gisuñu benn affiche ndax bi yoon dañoo bëgg a teg liggéey bi ci beneen niveau te incha allah dañ ci àgg bu ñu jógee le 13 avril nag ku ne xam na ne ñu ngi tëj le 13 juillet incha allah dañuy dem 13 demaat 13 ok dañuy jógee 13 demaat 13 dem 13 juillet nag incha allah balaa samedi bu neexee yàlla ak yonent bi li ci war a xew dañ ko présenté Ama Baldé toog Anaconda toog ñaari mbëri war a bëri le 13 avril incha allah dañ toog balaa samedi bëgg nañ ko bu neexee yàlla buñu dee pare nañu buñu pare balaa samedi semaine prochaine incha allah dinañ présenté bu dee dafay xat fii ak màggal Kazu Rajab bi semaine prochaine dinañ présenté ñaari mbëri nga xam ne ñoo war a bëri incha allah le 13 juillet ok ndax Ndiaye production moom comme ni ñu ko waxee rek ren dañoo xaw a stand by boo xoolee 3 journées la ñuy def ndax saison bi ni mu xaw a xateeg yooyu mais bëgg nañoo def 3 journées yoo xam ne 3 journées qualité lay nekk amateur yi nañ ci gis seen bopp waaxul lamb tamit nañ ci gis seen bopp bu baax a baax macha allah Aziz looy tàggoo di sant tamit maas ku mel ni Aziz Ndiaye ak Baye frère am li tax ñu leen sant mooy suñu combat passé gis nga taxawaay bi ñu ci am jàpp ci ku mel ni Catalina tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm gis nañ taxawaay bi am ci ñun ak jàpp di sant tamit groupe Ndiaye production bi yëpp surtout groupe WhatsApp bi di wax ne incha allah dimanche bi di ñëw mooy la 26 drapeau Fallou Ndiaye waaw Ama Dia tuddee ñu ko muy bis boo xam ne ni bis bu rëy la képp kuy fans Fallou Ndiaye képp kuy soppee Fallou Ndiaye amateur yëpp menacé yëpp nga xam ne doon nañ signé maa ngi xaar seen enveloppe yi ñoom As ak ñoom Baye Diallo ñoom Mata waaw di woo promoteurs yi ndax menacé bi ñu tëggee làmb dañu doon laaj ay enveloppe kon bu ñu tëggee làmb dañu laaj ay enveloppe mas waaw mooy dëgg di woo promoteurs yëpp wax dëgg yàlla képp kuy promoteur képp kuy menacé képp kuy mbër di sama xarit képp kuy amateur di sama xarit maa ngi lay woo ci bis bi ñu day ci muntaay national bi def délégation bu am solo ñëw ndax bul fàtte ne bu ñu nee suba la Kazu Rajab la dañ fay jógee dem Touba moo tax ñu bëgg a yombal yëf yi gars yi nga xam ne duñ leen teg yenn coono yi ba ngay buntu ay national incha allah rabbi dimanche ñu def délégation bu am solo ñëw jëmmal bis bi jàppale suñu frère Ama Dia ak Mata Ndiaye ndax vraiment suñu ay frère lañ bu ñu tuddee bis duñu def lu ànd koog suñuy mbokk ànd koog suñuy xarit ñëw incha allah jëmmal leen teewal leen en tout cas képp kuy soppi Fallou Ndiaye képp ku sama xarit maa ngi lay woo ci bis bi nga ñëw ñu àndandoo vraiment dem ay national suñu frère Ama Dia ci bis bi muy woote noonu muy boo yëmbal ak kan la boo yëmbal ak guy gi ñu waaj ko ñun ñëpp incha allah rabbi en tout cas daal dimanche moom gars yi na sañ say jekk daal raa yu jub mu mel ni le 26 Ama Dia da ko def 100% promoteur ginnaaw bi ñu la ko tuddee waaye da ko tuddewaat sa frère mu jëndee production Ablaye Diakhaté waaw Ablaye Diakhaté du combat spécial di suñu mag moom it di suñu frère bu ndajaay national sax benn combat lañ benn caravane lañ koy def rek benn combat ñu àndandoo dugg wane na lamb ñun ñëpp benn lañ ay frère lañu Ablaye di suñu mag di suñu xarit wax dëgg yàlla ñoom ay relation yu am solo lépp lu muy dugg dama ci laaj xalaatam may des fois lu may def dinaa ko laaj xalaatam ñu nekk ay frère nekk ay nit ñoo xam ne daal ñu baax lañu di sant di nuyu waa Jandeer gépp nga xam ne fa dëkk di wax waa Jandeer nañ ko gunge si bis bi incha allah jàppale ko di wooyu suñu mbokk bool yëpp maas ñu ñëw soutenir ñu jàppale ñu ci bis bi nga xam ne ñu ko tuddee di nuyu bool yëpp bàyyiwuma fenn yi gi ma dëkk ñëpp kuy bool lambaay ñëpp maa ngi leen nuyu di leen jox seen wàcc waay da xam ne mbég nañu di kontaan nañ daal maas di jox ñëpp rendez-vous le 13 avril bu ñu fa jógee le 13 juillet incha allah bientôt incha allah Aziz looy tàggoo li may tàggoo mooy di sant ñëpp di gërëm ñëpp di féliciter encore davantage promoteur bi bon di ñaan yàlla yóbbuñu si bés bi rek waaw di nuyu Mame Balla bu baax sama mbokk Saalum Saalum tamit sama frère la ñoo àndoon depuis Paris waaw am ay relation yu rafet di nuyu tamit seexu Mame Balla yi waaw ñu ngi leen nuyu Ousseynou Assane ñu ngi leen nuyu surtout Ousseynou sama xarit moom sama xarit la di nuyu tamit Assane bu ma Anaconda xam nga Anaconda li ma jaaxal ñoom seen tur yi seen Assane yi seen tur yi benn la di nuyu waa kër Anaconda mooy ñoom Assane ñoom Ahmed ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu Ahmed vraiment di leen wax na ñoom it kontaan nañ ci ñoom ndax métti ñu dara ci combat bi combat benn fan lañ ko waxaale mu taxaw kon tey staff yi dañ ci am solo menacé yi am solo ku ci ne liggéey ci liggéey bu am solo dañ leen sant ñoom it di leen gërëm macha allah parce que loolu boo amee tamit Fallou Ndiaye yaa ñu ko ji Fallou Ndiaye combat am bu ñu koy waxaale bi benn fan lay doon lépp donc si moom la quoi kon ñu ngi koy remercier di ko encourager bu baax di ko ñaanal yàlla bés bi am ci yaqin na ci am lu kawe ak njortam ñun lépp loo xamante ne suñu devoir ak suñu wareef incha allahu rabbi nañ ci dox def ci fulla ak fayda ak yéene ba nga xam ne journée bi dina ala dawme trop dina réussir ndax loolu mooy suñu ndam di sant ñëpp di ñaanal yàlla ñëpp jàmm ñu dem ñëw ci jàmm fekkee ko ci jàmm yàlla may ñu ndam di ñaanal yàlla François Émilie Gomis yàlla may ko ndam lu sedd guy bi jaay say ndam papa looy tàggoo di sant ñëpp di gërëm Pape Mayel mi nga xam ne mooy papay Mame Balla di gërëm seexam yi Ousseynou ak Assane di woote nag jàmm
di wax ne sport moom day boole warul tàggale ñu ngi woo supporters yëpp ci jàmm ñu ànd ak dal yëngal ci kaw Mame Balla yëngal ci suuf ñu dugg ci jàmm génn ci jàmm di ñaan nag yàlla may ñu tal ak fekkee bu bés baa yàlla may ñu ndam ci barke Seydina Mohamed. jërëjëf. mbokk yi mi ngi noonu présentation li nga xam ne moom mooy régulariser combat Anaconda Mame Balla di wax nag maa ngi sant ñëpp rawatina matu ak li nga xam ne moom mooy seen lutte ak ki nga xam ne moom mooy waa Kewel Info ci liggéey bu rafet bi ak ki nga xam ne moom moo di waa seen lamb muy Ousin Diop macha allah waaye nag di sant nag kenn ci man muy Aswak Cissé macha allah ménagère bu mag bi ku nekk xam ne la 4 janvier maa toogoon fii Arène Nationale premier journée Jolof Event waaye Cissé taxaw ci taxawaay baax dooleel ma nekk sam papa nekk sam mag éppale ma jàppale ma lépp loo xam ni moom la doon def ci lamb ji mu jël alalam def ci jàppale ma taxaw ma macha allah maa ngi koy sant bu baax a baax di sant soxnaam soxna Ami di sant ay mbokkam di sant ñëpp macha allah gis naa jàppale di wax ne rendez-vous kon le 26 ak Amadia production waaye le 25 Pérez production moo ñu woo fii diggante professeur Mané ak ki nga xam si nii moom moo di Boy Balde mu nekk combat boo xam si nii combat bu doy waar la président ki nu mu tëddee drapeau ki nga xam si ni moom moo di Fallou Faye coordinateur bu Pastef fa nga xam moom moo di Toubatoul kon le 25 le 26 yëpp maa ngi ciy woo ñëpp macha allah. mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jëy production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument waaye doomu ndeyu jéy seen daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñagg drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Manick Kayre doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex